bonjour dal leen ak jàmm ci seen site yi di VIP People ak vipinfo.net ngir am ay xibaar yu leer te dëgg ñu indil leen li gën a fës ci yéenekaay yi ñu xëyee tey ci bésu alxamis fukki fan ak ñett ci weeru ut fi ñu koy tàmbalee muy yéenekaay bi di Libération. li gën a fës ci xeetu yéenekaay bi di Libération ñu ngi xëylee tey muy opérateur économique boobu di Sonatel nee nañu la crise cachée lan la Sonatel di nëbb ci crise boobu maanaam Libération joxe na ay résultats yoo xamante ni Sonatel def na ko te mi ngi koy nëbb askan bi les résultats nets du groupe s'est détérioré nee nañu chiffre d'affaires u segment entre appel téléphonique SMS mobile yi dafa wàcc ci lu toll ci 7% su ñu demee nag ci segment boo xamante ni international la dafa wàcc ci lu toll ci 24%. nee nañu depuis mars bu mu jeexee ba léegi gis nañu nombre abonné yu Sonatel amoon ci international dafa chuté muy la Sonatel la crise cachée ki ko fësal muy yéenekaay bi di Libération. su ñu jógee ci yéenekaay boobu di Libération dañuy dem seeti Sud Quotidien Sud Quotidien lu mu gën a fësal tey ci yéenekaayam bi nee na troisième mandat et effet pangolin dans la sous-région gis nañu daal jamono yi troisième mandat lëmbe na réew mi ba nga xamante ni indi na ay effets yoo xamante ni kenn xamatu ko ginnaaw Alpha Condé bu mu annoncé candidature am ak Alassane Ouattara foofu ca Côte d'Ivoire ñi ngi laam-laame fii ci Sénégal moo tax Sud Quotidien xëy xët fësal ñu un cocktail explosif cocktail boobu kan la nag ragal naa ni ñi ngi jàm baaraamu tuuma kii di président Alpha Condé Alassane Ouattara ak suñu président bi di Macky Sall. ba tey ñu dem seeti quotidien bi di réew mi nag li mu gën a fëtal mi ngi jëm ci wàllu chambre de commerce de Dakar lan la réew mi indi ci chambre de commerce de Dakar nee na les grands chantiers de Abdoulaye Sow yan chantier la Abdoulaye Sow préparé pour chambre de commerce mi ngi ci yéenekaay bi di réew mi quotidien ginnaaw réew mi quotidien dañuy dem ci tribune muy yéenekaay bi di groupe des médias yéenekaayu groupe des médias bi foofu nag ñi ngi xamal ni que le foncier menace la cohésion sociale foncier bi daal jamono ji gis nañu cohésion sociale bi mi ngi menacé wu ginnaaw bi ñu jógee ci coowal littoral bi ak bradage yi ñu doon def fële ca mbaaw gis nañu daal jamono ji foncier bi ça menace la cohésion sociale nag soo ko déggee maanaam suuf la boo xamante ni propriété nationale la ñëpp a ko bokkul ak propriété privée ba am ñoo xamante ni dañoo am daraja tey ci réew mi di ko jël di ko pàccoo di ko jox ñu leen neex mi ngi fii ci yéenekaay bi di Tribune suñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Direct News ñoom nag ñi ngi xamal défiance des jeunes envers les forces de l'ordre gis nañ daal jamono ji xale yu ndaw yi jeunesse bi ñi ngi défier force de l'ordre yi lu waral loolu nag maanaam mooy mesure barrière yoo xamante ni gouvernement bi jël na ko pour ñu dàq mbas mi pour respecter ko dafa mel ni jeunes yi nanguwuñu loolu ba force de l'ordre yi jamono ji képp ku takkul masque dañ lay def amende ba nga xamante ni ay daan tëj la ci kaso sax dina la ci fekk moo tax jeunes yi jóg taxaw jàkkaarloo ak force de l'ordre yi moo tax Direct News tey di fësal ci yéenekaayam nee na le mythe s'est-il effondré lu tax mu wax loolu ou manque de civisme loolu la ñu yéenekaay bi di Direct News di wax ndaxte jamono ju njëkk fépp foo gisoon takk der mbaa ku sol tenue rek da ngay daw mais jamono ji jeunesse bi dañoo ñemee force de l'ordre ak takk der yi ba nga xamante ni jaaxal na leen ñi moo tax yéenekaay bi di Direct News fesal ñi le mythe s'est-il effondré ou manque de civisme ba tey suñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Direct News xam nañu tey épreuve philo yi muy élèves yoo xamante ni ñoo war a def bac atum 2020 bi tey la ñuy jongante mais bi ñu jongantee ñoom daal gis nañu noté wuñu benn incident boo xamante ni gis nañ ko ci élèves yi ba noppi élèves yi nee nañu daal ñoom sujet yi gis nañ ko c'est abordable daal sujet yi baax na ba tey suñu sukkandikoo ci quotidien réew mi bi dañuy won le pic du 11 mai dépassé lépp lu ñu waroon am ci pic maanaam ci wàllu mbas mi ci Sénégal dépassé nañ ko depuis le 11 mai ba tey ci yéenekaay bi muy beneen kawteef boo xamante ni lii trafic de drogue dure la maanaam ay nit la ñu jàpp ñu doon trafiquer drogue dure fu ñu leen jàppee nag ñu ngi leen jàppee fii ci Sénégal suñ ko xoolee 33 Gambiens ñi ngi ci ak 6 Sénégalais fanweer ak ñett Gambiens ak juróom benni doomu Sénégalais la ñuy arrêté ci drogue dure bi ñu doon trafic ba tey dañuy sukkandiku ci quotidien bi di l'info nag li mu gën a fësal tey nee na les syndicats vent debout syndicalistes yi daal dafa mel dañoo jóg taxaw ne tem taxaw di xool ndaxte arrêt total ak SAR boobu dafa am loo xamante ni mi ngi jëm ci wàllu énergie moo tax démb ñu gënoon ko fësal suñu yéenikaay moo tax tey l'info xëyaat ci nee na les syndicalistes vent debout suñu demee ci série boobu nga xamante ni indi na pëccoxoo fii ci Sénégal muy infidèle muy benn série boo xamante ni waa Events Pro ñoom ñoo ko produire muy daw ci télé boobu di Sen TV indi woon na fi ay jiixi jaaxa ba ñu jàpp ni que dafay pervertir xale yi day àndul ak suñuy dëppoowul ak suñuy valeur ak suñuy moral ak suñu culture fii ci Sénégal Mama Matar Gueye bu ONG Jamra jógoon porter plainte ñu réaliser série boobu yóbbu ko fële ca CNRA mais yaakaar naa ni verdict bi daanu na verdict bi bu mu daanoo nag nee nañu jamono ji infidèle désormais interdit au moins de 16 ans xale bu amul fukki at ak juróom benn daal waroo seetaan film boobu moo tax léegi infidèle suñ koy seetaan da ngay gis ñi def interdit au moins de 16 ans ndax parents yi danañu bàyyi xel ci loolu ba xale yi suñ toogee ci télé bi infidèle su commencé ku amul fukki at ak juróom benn ñu dàq la mi ngi ci xët bu njëkk bi di l'info
dañuy dem ci yéenekaay bi nga xamante ne suñu naataango bi di Babacar Dione moo ko jiite muy lii quotidien nag lu mu gën a fësal ci yéenekaayam tey nee na promesse non tenue par l' état yan promesse la état bi tenuwul mi ngi ci yéenekaay bi di lii quotidien nee na le commerce sur un champ aux mille mots maanaam commerce bi daal am na ay promesses yoo xamante ni état bi amoon na lu mu ci promettroon mais ba tey ji respecté wu ko defu ko moo tax ñu ne le commerce sur un champ aux mille mots mooy li gën a fës ci yéenekaay bi di lii quotidien suñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Pop Voxuli nag la ñu gën a fësal ci seen yéenekaay mooy démence chute sommeil continue comment le corona frappe les vieux maanaam daal jàpp nañu jamono ji corona bi mi ngi jàpp mag yi daal maanaam troisième âge yi di leen dóor bu baax a baax ndaxte troisième âge yi génnuñu demuñu fen mais ndaw yi ñooy dem ci biti duñu respecté mesure de barrière yi ba noppi indi jox ko mag ñi ba tey suñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Pop Voxuli ñu ngi xamal ni ñoo lànk doy na aar li ñu bokk décide de braver l'interdit préfectoral lépp loo xamante ni préfet bi interdire na ko maanaam ci autoriser ay marche ak ay rassemblement ñii di ñoo lànk doy na ak aar li ñu bokk ñoom daal dañuy décider braver loolu nee na kenn mënu leen tere ñu def seen marché maanaam lépp lu préfet bi wax dañuy jël kayit bi xotti ko teg ko fële. ba tey suñu demee ci yéenekaay bi di Walf Quotidien tamit dellusiwaat nañu ci aar lu ñu bokk dans la rue demain ëllëg ci aljuma ji comme préfet dafa interdire lépp luy marche ak rassemblement aar lu ñu bokk ñoom nee nañu dañuy xotti kayit boobu préfet teg te dañuy dem si mbedd bi suba kon daal nañu xaar suba aar lu ñu bokk ci mbedd bi seen jàmmaarloo ak takk der yi naka lay mujjee. ba tey suñu sukkandikoo ci Walf Quotidien ñi ngi xamal équipe bi di Paris Saint-Germain nekk foofa ca France te doomu Sénégal ba di fa yëngu di Idrissa Gana Gueye mujj na qualifié démb ci quart de finale yi waaye qualification bi yaakaar naa ni indi na mbetteel parce que ci dernière minute yi maanaam la Paris égalisé ba pare dugalaat beneen bi ci diggante Atlanta Bergamo li ko war a yóbbu ci demi de finale yooyu jëm ci Ligue des Champions. dañuy dem ci quotidien bi di laas lu ñu fësal nag lii nag yaakaar naa ni musiba mbaba kumba la fi ñu toll nii corona bi di lëmbi réew mi nee nañu le personnel traitant la Covid 19 en grève ñii di faj Covid 19 bi maanaam coronavirus bi dañu bëgg a dem grève loolu nag yaakaar naa ne su amee musiba mbaba kumba dina dal ci kaw réew mi ndaxte jamono ji nee nañu mesure barrières yi kenn respecté wu ko te cas yi ñi ngi gën a yokk ki ko gën a fësal muy laas quotidien ba tey suñu sukkandikoo ci laas quotidien gis nañu lii de di benn kawteef boo xamante ni ñaari candidat yoo xamante ni dañu waroon def bac atum ren bii doon def philo benn camion UGC moo leen mbëkk doy na waar daal ñoo xamante ni dañu waroon defee ji bac muy kawteef boo xamante ni mi ngi xewee fii ci Ndakaaru ñaari bachelier la benn camion mbëkk foofu ba tey suñu sukkandikoo ci laas quotidien ñi ngi xamal ni que daal Macky Sall ginnaaw coow li bu mu baree pëccaxoo bi il veut remettre la machine en route maanaam machine boo xamante ni lépp taxawoon na foog ñu delluwaat ci liggéey bi mi ngi ci xët bu njëkk bi di laas quotidien dañuy dem ci yéenekaay bi di record sport nag di ñu xamal lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllu tàggat yaram ñi ngi xamal fii Gana Gueye en demi-finale mooy Paris Saint-Germain mujj na qualifié ci Ligue des champions yi war na dem demi-finale donc kii di doomu Sénégal bi di Idrissa Gana Gueye dina jongante demi-finale yi fii ci Ligue des champions bi ba tey suñu sukkandikoo ci record ñi ngi gis ni combat bi ñu taxawal muy diggante Gouye Gui ak rëg-rëg waaye rëg-rëg daal Gouye Gui génn na tey xamal ni que rëg-rëg dina am mbetteel ci àddunaam bi mu juddoo ba tey si moom lay amee mbetteel boobu naka lay demee nag du samay kàddu Gouye Gui la fan la ko waxee mi ngi ko waxee ci yéenekaay bi di record jamono yee ñu génn ñu ngi doon dégg transfertu Sadio Mané ndax day dem Real wala du dem Real waaye record xamal na ni que Sadio Mané bi du dem Real été bii ñu toll kon jàppale ni que daal Sadio Mané Liverpool lay des suñu sukkandikoo ci yéenekaay bii di suñu làmb nag mi ngi xamal Balla Gaye 2 Gouye Gui Abdou Diouf Sa Thiès mu xamal ni les VIP de Guédiawaye vers une saison de tous les dangers jamono ji daal maanaam ténoru Guédiawaye yi kii di Balla Gaye Gouye Gui Abdou Diouf ak Sa Thiès ñoom ñëpp am nañu ay combat donc ñu dippee leen les VIP de Guédiawaye vers une saison de tous les dangers maanaam képp ku ci daanu daal da ngay rétrogradé wu li ko gën a fësal muy yéenekaay bi di suñu làmb jërë ngeen jëf lii lañ leen indiloon ci li gën a fës ci yéenekaay yi ci bésu alxamis fukki fan ak ñett ci weeru août muy seen site yi di VIP people ak VIP info point net su ngeen abonné ba noppi bu leen fës bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo